mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di senevision.com ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi ñu ñëw ak yéen ginnaaw wàccug liggéey moom joueur bi footballeur bu mag bi nekkoon ci équipe nationale bu Sénégal moom Pape Bouba Diop ginnaaw bu mu wujjee boromam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre atum 2020 ji ñu nekk fële ca France ginnaaw tawat ju yàgg yoo xam ne kat daal dina koy tëral moom Pape Bouba Diop ginnaaw bi kat ñu waxoon ne ab néewam dina ñëw ci réewum Sénégal niki àllarba ji yamook ñaari fan ci weeru décembre atum 2020 ji ñu nekk mel ni loole kat jamono ji ak coppite jot na cee am ci information yi ñu mujj a jot kat ñi ngi xamle ne néewu Pape Bouba Diop mi ngi fas yéene yegsi aljuma ji ñu jëm ñeenti fan ci weeru décembre atum 2020 ji ñu nekk sénégalais yi nag fas yéene ko rendre hommage ci njukkal lu rëy loo xam ne kat ameel nañ ko ci fàttali atum 2002 moo njëkk a nekk sénégalais bi njëkk a dugal but ci coupe du monde Sénégal France mu nekkoon mbégte moo xam ne kat am na sénégalais yu bari dund nañ ko te ginnaaw yàlla kat mi ngi ko jaarale woon ci moom ñuy ñaan sunu borom yërëm ko te jéggal ko Pape Bouba Diop. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.